muy sac symbole rek la def ndax dañ ma xam ci agon mais est-ce que mënu xaar tamit ko génné gon ci bi assemblée nationale arosa maniko arosa waaw kay sénégal li tax ma indi sama gon fi du pour assemblée lan la arme rek chef sama bop rek adina war nga kep xawma lu tax sénégalais duñ am gon amerique go dem am nañ gon parce que jamono mo bindo nonu du fi moko taxa jog sama yeuf la gon sama yeuf la dama ko meuna tirer mom rek lay jang e ke la wax man est-ce que tay duñu xaar ci assemblée